di vidéo Sénégal. Ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné avant ñoo tambali li nga xamantani moy suñu programme buñ doon xaar. Di vidéo, est-ce que abonné mo ci gën? Gars, tay dé dañoo indi woon benn xéewal pour may leen ko. Sénégalais ñu ngi nan café mais normalement war nañu mëna xam secret yu nekk ci café ndax café nit ñi ñu ngi koy nan rek mais xamu ñu secret yu nekk café des bëss bo yéwo suba tel ba fexé jënd 7 kaasu café ba fexé ko jox ay nit bañu nan ko di nga gis di nga ubbé ko torop di nga gis lu ngay yotu dina yomb torop ndax café day tij nit café gaaw na ci walu wërseuk torop torop café lu mi def dafa bëri quoi mi def dafa bëri mais gaay nak lu ci ëpp ñenn ñi nak naan bi rek lañ ci xam mais yewul subatel nga jënd 7 kaasu café nga jox ko ay doomu adama nga xol café yalla moko barkel ta café du nekk nekkul li nga xamni day lamb tamit bo xolé matière yu gëna gaawa jar café ci la bok boy xol ndax café barké bu graw mo nekk ci café kon yeen ñi de leen jënd 7 kaasu café diko jox ay doomu adama sak bu ngeen yéwo bu ngeen ko mëne Fais ça abonné des vidéos Sénégal. Un fac Barry avec la vidéo office.